الحمد لله الكريم ذي المنن على استقامي بفروج وسنن. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله حسبي الله توكلت على الله وما توفيقي إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ñoo ngi leen di nuyu nuyoob jullit ak mbokkum jullitam di leen nuyu nuyoob taalibe ak mbokkum taalibeem fas yéene dellusiwaat fii ci Lambaye TV rek seen télé bi war a waxtaane Serigne Touba waaye tey nag ñu dikk ci tënk rek ci Serigne Touba ak xaside yi waaye jagle yi nga xam ne suñu borom defal na ko ci xaside yi ndax Serigne Touba day wax ne xasidaam yi ak tub gaa yu baax ya xaside yi moo tax mu tàbbi fa dammat liyal aqlaamu li juntil kiraam waxaadanillahu biha xayra maraam nga xam ne xasidaam yi tax na suñ borom jiital ko ci mboolem gaa yu baax yi ndax dafa mel ni kuy demaane suñ borom sax ngir mu jiital ko ci gaa yu baax yooyu antal muxaddimu xaddim ni huna wa gada ala kasirin min al axyaar yàllaahu waaye boo toppee xaside yi da ngay dégg Sëriñ Tuubaa wax na leen sama xaside yi sax tax na suñ borom jiital ma ci mboolem gaa yu baax yooyu muy xuddaam yooyu xaddamanillahu ala al xuddaami bil muntaxal musabbitul aqdaami nga gis ne Sëriñ Tuubaa lépp loo xam ne wax na ko ci xaside yi rek te bind ko suñ borom defal na ko ba nangu ko ndax dafa wax ne suñ borom daf may waaye waxtu wi nga xam ne ni ci laa ko ñaane ci la ma koy joxe waaye li ma may tamit du ko jëlaat ataytani jamia duna salabi wali taqudu soxla waxta talabi andi tënk rek ci xaside yi ak jagle yi ko suñ borom defal nga xam ne lim ci ñaan suñ borom def na ko moom Cheikhul Khadim ndax wax na ne sama xaside yi day yëngal xolub anbiya yi waaye mboolem malaayika yi hajat xasaidi xulubal anbiya yi maal malaikati inda rabbiya mu wax itam ne xaside yi toll naa ci foo xam ne bu ma koy bind sax yonent bi alayhi salaatu salaam day muñ isastadaxtul muntaxa taaba sama waxaada lil rabbiya fadla sama nga xam ne day ànd ak mbégte ba pare di andi xéewal yi di ko jële ca asamaan sa di ko andil moom Seexul Xaddim wax itam ne suñ borom def na ci sama xaside yi mbind mi ci xaside yi li ca nekk nekkul ci mel ni mbind man Sëriñ Tuubaa wali yahab fil xattima laysa yakun ila ahadin yaaman lahu kun fa yakun nga xam ne kon nee na sama xaside yi suñ borom def na ci loo xam ne nekkul ci mel ni mbind man Sëriñ Tuubaa mu ñaan itam suñ borom ne ko wàccaal bi jaahil azimi indaka yàlla na nga def ci sama xaside yi ci barkeb sa aras ju tëdd jooju xattu sururan daiman li jundika mu nekk mbégteem mboolem sa soldaar yooyu waaye wax itam ne wajal kitaabati busaaratan taduum lil muntaxal lasi surtul xadim na nga def sama xaside yi mu nekk mbégte muy sax lool waaye ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom nga xam ne def nga ma may xaadim rasul daal di wax ne wajal bihi xatti sururan abada li jumlatil malaikati yaa man obida na nga def sama xaside yi nekk mbégte mbooleem sax ci sa malaayka yooyu nga xam ne xaside yi sax nee na tax na bu ma ko dee bind aras day yëngatu man Sëriñ Tuubaa isa katabtu tasaarsullahi jalla isa katabtu tasaarsul baaxi wa sabahat malaayika tibaayi nga xam ne nee na su may bind malaayka yi dañuy sàbbaal waaye aras day jaayu wax itam ne suñ borom def na ci sama xaside yi bu ma ko dee bind aras day yëngatu waaye képp koo xam ne day tooñ rek man Sëriñ Tuubaa daf may wan ginnaaw isa katabtu tasaarsullahi jalla wa gaaba kullu jaalilaahi Sëriñ Tuubaa nee na bu ma yegg naa ci bind foo xam ne bu ma dee bind aras day yëngatu waaye képp kuy tooñ man Seexul Xaddim daf may wan ginnaaw wax itam ne isa katabtu farra iblisu bila tawajjah lii wa anniku bila nee na su ma bindee rek man Sëriñ Tuubaa iblis day daw waxit waaye dañ koy jëng moom iblis wax itam ne isa katabtu aw xaraxtu xaada liyal badiu fadlan fan xaada Sëriñ Tuubaa nee na su ma bindee wala ma jàng man Seexul Xaddim iblis day daw waxit waaye isa katabtu aw xaraxtu xaada liyal badiu fadlan fan xaada Sëriñ Tuubaa nee na su ma bindee man Seexul Xaddim wala ma jàng suñ borom daf may wommatal mboolem xéewali rek jëmale ko ci man Ahmadou Bamba nga dégg muy waxit ne isa katabtu tasamassu jaaw wa tawajjahat li xaasiril awjaa Sëriñ Tuubaa nee na su ma bindee rasulullahi sallallahu alayhi wasallam day muuñ waaye mboolem ku ma bañ rek nee na naq rek moo koy jublu waaw man Cheikhul Khadim su ma bindee
nga dégg tamit muy wax ne ci mbind mi iza katabtu aw qara'tu farra iblisu maa kullu shaqiin xara Sëriñ Tuubaa nee na su ma bindee wala ma jàng iblis day daw waqit waaye képp koo xam dafa texee di rek daf may wan ginnaaw man Seexul Xadiim nga gis ne moo ne iza katabtu aw qara'tu hawara ila siwaaye kullu man taqawala Sëriñ Tuubaa nee na su ma bindee rek mbaa ma jàng képp koo xam day dóor rek wala muy sos daf may wan ginnaaw xam ne kon Sëriñ Tuubaa lépp lu mu ñaanoon ci xasida yi rek suñu borom defal na ko ci di koo xam ne bayit yi rek jaroon na tax ñëpp fonk xasida yi Sëriñ Tuubaa yi ndax itam Sëriñ Tuubaa nekkul jëmm ju ñuy xam waaye li mu bëggoon te suñu borom jagleel ko ci may ko ci muy xasida yi nga xam ne defal na ko ci loo xam ne nekkul ci menn mbind waaye suñu borom may na ko ci may yoo xam ne kenn fekk ci moom Sëriñ Tuubaa ndax bu Seexul Xadiim di wax naan karaamati xatul yad yi li ma yéem mooy li nga xam ne sama mbindum loxo mi yàbbi na ko man Seexul Xadiim ci mbind kon kooku la ko yéem moom Sëriñ Tuubaa ci mbind yaakaar naa ne kéemtaan lay nekk te ba àddunay tukki li Sëriñ Tuubaa bind kenn fekk ko ci yonent bi alayhi salaam suñu borom moo ko joxoon digal ci mu bañoon a bind ndax bu bindoon rek ñu ne dafa créé alxuraan ji waaye gis nga ko sun borom moo def ci xam-xam boo ci moom xam-xam boo xam ne ku gàgg rek mu gàgganti la wajadaka daalan faxada ba pare defu ko mu mën a bind waaye Sëriñ Tuubaa nee na bor ba yonent bi alayhi salaam waroon a fay ci bind moom laa ko fayal yamini la wax alayha daynu xatti kon borom mbind boobu la gàlloo moom Seexul Xadiim mbind moomu nag ba àddunay tukki li Sëriñ Tuubaa bind doo gisu ko ci dab ndax mboolem ñuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam Sëriñ Tuubaa wax na ne jéggi naa leen ci bind te ëttub gaa yu baax yooyu nga xam ne mboolem Sëriñ Tuubaa wax na ne nooy mbindee fi ni mu baree noonu la yoon yi jëm ci yàlla bare ba wax na si Abdul Xaadir Jeylaan sax ci buntub torox lu la yegg ci sunu borom waaye man nag sama xasida yi moo ma fa yeggal dammat liyal aqlaamu li jundil kiraam waxaadanillaahu biha xayra maraam kon loolu rek war naa tax ñu fonk xasida yi Sëriñ Tuubaa yi te xasida yi lépp loo xam ne suñ borom Sëriñ Tuubaa ñaanoon na ko suñ borom rek nga gis ñu bind ko ne la Sëriñ Tuubaa moo ko ñaan jàppal ne suñ borom nangu na ko ndax nee na sama ñaan moom suñ borom du ko delloo mukk te waxtu bi ma ko soxlaa rek la ma koy joxe te may na ma loo xam ne du jeex te ku dut man Sëriñ Tuubaa da ngay jeexal yajuudu li jawaadu maa laa yanfadu wa kullu maxluuqin si waa yanfadu kon loolu lañ leen andi leen ci tënk rek ci xasida yi ba beneen yoon rek incha allah ñoo ngi leen di jéggalu bu baax a baax wassalaamu aleykum wa rahmatullah